mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kàtt ak yéen ci xibaaru météo yi di gën a fes tey ji ci àjjuma gi mooy tàngoor boo xam ne fes na bu baax a baax tàngoor bi fes ñeent fukki degré ak lu tegal am nañ ci ko gox goxaan yu bëri sama mbokk yi nga xam dañuy waajal tabaski loolu nag du xibaar bu neex parce que tàngaay la ñuy am bu ñu duggee ci réew mi bu ñu départ Dakar rek dugg ci biir réew mi lu ci bëri ñeent fukki degré na dépassé wu loolu nag ànd nag ay taw yoo xam ne dañ ko xaar ci côté Kédougou bi maanaam diggante tey jàpp ëllëg ay taw yu xaw yemamaay rek dañ ci des yëpp tekkaaral la ñuy am ñu xool niir yooyu nu muy demee ci Afrique sowu jant asamaan soo xam su leer la ñuy am daanaka niir yu bëri ay niir yu xaw a yem rek yoo xam mën naa indi taw mën nañ ko am ci côté penku réew mi jàpp Kédougou Saraya Salémata ba Fongolembi li ci des yëpp nag tekkaaral la ñuy am tey ji ci guddi sax jëm ci ëllëg ñu xool tàngooru guddi gi nu muy demee parce que tàngoor sax laa koy tuddee parce que sedd bi daanaka dem na fu mel ne Ndakaaru guddi gi ñaar fukki degré rek ñeent lay am fii gën a féex tuuti rek mooy Thiès foofu ñaar fukki degré ñaar lay am bu ñu demee Thiès jàll tuuti côté raw jàpp jël Ndar nañ am ñaar fukki degré juróom digg réew mi tamit nañ am ñaar fukki degré ñaar ba ñaar fukki degré jar ci gox goxaan yu bëri Saalum bi Sine bi ak côté fële ca Kaolack bu ñu demee ba Ziguinchor ñaar fukki degré juróom la ñuy am ci guddi gi ñaar fukki degré juróom yooyu sax nañ ko am Sédhiou bu ñu demee ba Kolda ci côté Kolda bi Fuladu bi ñaar fukki degré juróom benn la ñuy am mais guddi gi na commencé tàng tuuti fu mel ni Matam ak Bakel na am fanweer degré Bakel daanaka guddi gi day am tàngaay bu fes fu mel ni Matam tamit nañ am ñaar fukki degré juróom-ñaar ñaar fukki degré juróom-ñaar yooyu nañ ko am Tambacounda Kédougou nañ am ñaar fukki degré juróom ak asamaan soo xam ne yu niis yooyu nañ dem Bakel jàpp Kédougou li ci des nag asamaan su leer la ñu am par gox goxaan bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag maanaam bëccëgu tabaski maanaam samedi boobu lu ñuy xawar samedi bi Ndakaaru rek mooy xaw a feex tuuti na am ñaar fukki degré juróom-ñeent fanweer degré ñeent ñu am ko fële ca Thiès bu ñu demee ba Ndar ñaar fanweer degré benn la ñuy am fanweer degré juróom benn ñu am ko fële ca Ziguinchor fanweer degré juróom-ñett ñu am ko Sédhiou li ci des yëpp nag ñeent fukki degré na commencé tàng maanaam bëccëgu tabaski na tàng bu baax ñeent fukki degré nañ ko am nañ ko dépassé ci gox goxaan yu bëri ñeent fukki degré yooyu nañ ko am Kaolack am ko Kédougou am ko fële ca Diourbel fi mu am ko Kolda ak asamaan su niis yoo xam diggante Kolda Tambacounda Bakel ba Kédougou sax mën nañ fa xam ay taw yu xaw a yem fu ñu demee ba ci Linguère na am ñeent fukki degré benn foofu mooy gën raw gaa dugg moo ak Podor mooy gën a tàng parce que na am ñeent fukki degré ñett na tàng lool fu mel ni Matam tamit na am ñeent fukki degré benn ak asamaan soo xam par yenn saay mu niis par yenn saay tamit jant bi fenk bu baax donc mbokk yi ci turu directeur général ak personnel bi yëpp ñu ngi souhaité à toute la communauté musulmane feetu tabaski jàmm suñu mbokk jàngu bi tam ñi nga xam ñu ngi waajal Pentecôte bi diggante ci weekend bi ñu ngi leen di souhaité lépp loo xam ñaan nañ ko ci Pentecôte bi yàlla defal ñu ko donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey jii mais bu leen fàtte dem suñu plateforme yi pour ay information yu xam ne ñu ko gën a yeesal ñu leen jox dig daje ba ay ba ëllëg bu ak jàmm di leen jox dig daje di leen souhaité une bonne fête de tabaski encore une fois maa ngi leen di jox dig daje donc di leen souhaité encore une fois très bonne soirée